أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم mbokki assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu macha allah ci fin leen doon nuyoo di leen nuyu itam ci lin den nuyoo muy seen émission bu mag bi ñu tuddee macha allah tarbiya ngeen ànd seeg seen télé bu mag bi ñu tuddee macha allah Sumo TV mu ànd ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni macha allah waa biir réew waa biti réew ñëpp ñu ngi koy safoo ñu ngi leen di nuyu sax ñoom kenn ku ne fa nga nekk di la ñaanal yàlla defal la sutura li nga yëngu yàlla na ci yàlla teg loxo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mbokk yi ñi def rek nan doon defati mooy ñëw ba sunu réew mi dugg ci ëttu këru diine yi macha allah dem ca dëkk bu tedd bee di Touba. di leen ndokkeel ci màggalu poroxaan bi ñu jógee ci soxna su tedd soosule ñaanal leen yàlla kenn ku nekk la nga fa ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ni nuy xalifa ga sëriñ Muntaxa ñaanal ko yàlla dolli ko sutura ci barke yonent bi mbooleeg ñi nga xamante ni ñooy njabootu maam borom Tuuba yàlla suturaal leen ci barke Seydina Muhammad waaye itam ñu dem ba Tiwaawan fekk fa xalifa ba Seydil Muhammadul Sëriñ Babacar Si Mansour ziyaar ko ñaanal ko yàlla dolli ko sutura ci barke yonent bi mbooleeg njabootu mam Seydil Hadji Malick gi yépp waaye itam ñi dem ba Yoof masha Allah fekk fa sang ba Sërif Abdullahi Thiaw Laay ziyaar ko duñu fàtte sunu xarit Sëriñ Babacar Laay Jóob ziyaar ko bu baax a baax waaye duñu fàtte sunu soppe Sëriñ Ibu Siini Thiaw Laay ziyaar ko bu baax dem ba Njaasaan ziyaar xalifa ga mboolem fu këru diine nekk rek ak réew mu mën a nekk ñi ngi lay nuyu di sàkku ñaan di ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi mu mel ni rek ñi ngi mottali liñ fi sosoon ci waxtaan te muy jëmm ji nga xamante ni moo bëggoon a defar boppam jaaroon fa mu jaar sëpp xel mi di ko yedd ngir mu bëgg a nekkaat beneen nit ndax yëg na ci boppam jukko joo xamante ni bokkut ak jukko ji mu soxla moo tax xel mi yedd ko nag kàddu gu ne mu wax ko fa nga war a jaar bu fekkee bëgg ngaa baax mbokk yi yéena nga àndoon ak ñun ci waxtaan wi ba ñu ngi mujjee ci liñ fi jotoon a waxtaan ci ni gone gi daal dem na ba juddu bi mu juddoo ñaari nit la njëkk a seen moo tax nga gis ni da ngay gis liir dafay juddu rek jooy moo tax dafa am benn nitu yàlla boo xam ni dafa génn di doxantu dégg liir buy jooy mu ñëw ci liir bi di wax ak moom mu ni liir bi waladat ka ummuka yabna aadama bakiya wannaasu xawlaka yadxakuuna surura mu ni liir bi man de li ma jaaxal mooy wala dat ummuka yow de sa waajur moo la indi fii nga ñëw te mooy adduna yab na aadama yow liir bi baaki yaa ngay jooy te bu ma gëstoo ba xool ñi la wër wannaasu ñi la wër yadxakuuna ñoom ñi ngi ree bay kekku sururan ngir am mbégte ndax gis gin la gis mu ni ko ma di la laaj nag luy contraire bi yow ñii ñi ngi ree yow ngay jooy xale bi ni ko moom liir bi mu ni nitu yàlla bi dafa am ñu ma jaaxal te ñooñu ma jaaxal yëg naa ni fii ma toll man ak ñoom ñooy def faas te ba ma nekkoon ci mihrab bi nga xamante ni moo nekkoon sama biiru wayjur foofu kat yàlla doon na ma nekk di ma dimbale sama digganteeg ñoom waaye tey nag man ak ñoom la nitu yàlla bi ñu ko ñan la mu ni ko iblis wa dunya wa nafs wal hawa
kulluhum a'da'i fa kayfa xilaas mu ni ko dafa am ñeent ñoo xam ni samay noon nanu te ñooñu nag noon yooyu le foog ma bëreeg ñoom tër leen daan leen ci suuf ngir bu ma jàkkaarloog sama boroom ma bañ a am kersa ci sama digganteeg sama boroom wala ñoom ñu bëreeg man ba daan ma te buñ ma daanee bu ma jàkkaarloo sama boroom dinaa am kersa mu ni ko kan la mu ni ko Iblis te mooy jëmm jooju nga xam ni bëggul kenn ku baaxle ndax ku mu gis ngay tegu ci yoon bu baax rek mu fexe num la fànkee mu ni ko wa duniya ak adduna itam moom mi nga xamante ni sa góor gi newoon na la ni adduna daal moom boo ci bëggee mucc bu yeboo nga xam ni rek jëmm la goo xamante ni ku ne mën naa ànd ak yow mu ne yow nag boo tolloo ci sa digg adduna da ngay foog ni adduna yow la maaseel mu ni te yëgoo ni sa maam yi fi jaar sax ñoom ak adduna àndoon nañu kon mu ni moo la mag waaye nag moo yore jukko joo xam ni ku ñëw rek mu mën a ànd ak yow mu ni nag boo demee ba toll foofu ba yëg ni yaa ngi seen adduna ni mi ngi bëgg a def la xarit mu ni ba yeboo nga teel koo freiné ndax day wor daarul xururi adduna daal këru woraakon la ndax daf lay wor ba tax gone gi ni ko ak adduna itam moo ma jaaxal mu ni ko beneen bi itam mooy wa nafs ak sama bakken bii wal hawa ak bànneexu bakken mu ni ko ñeent yii daal ñoom laa gis ni ñooy mbër yi nga xamante ni fokk ma daan leen gàddu drapeau bi ñëw ba ci kanamu sama boroom ma mën a kontaan wala ñoom ñi daan ma su ma demee ba jàkkaarloog sama boroom ma am kersa nit yàlla bi ni ko i'mal li nafsika nit yàlla bi ni ko kon nag bu yeboo nga préparer sa bopp segam dangaa tasanteeg ñeenti ponkal te ku ne war ngaa bëreeg moom ba daan leen kon préparel sa bopp mu ne ko ndax soo préparé wul sa bopp yaa ngi nii juddu di jooy nit ñi la wër di ree mu ne ko bàyyil xel ni bis dina ñëw malakul mawti seet si la sa dundu jeex mu ne ko bis boobu nag nanga ko bàyyi xel ba bu nit ñi wër la di jooy yow itam ngay ree mu ne ko yaa ngi judd nit ñi di la wër di ree yow ngay jooy mu ne ko nag kon waajalal sa bopp ba ëllëg boo demee bay génn àdduna bu contraire bi amee bu nit ñi dee jooy yow na ngay ree nitu yàlla bi ni ko ndax li gën a bon mooy koo xam ni bi muy judd mi ngi jooy nit ñi di ree mu dem ba génn àdduna moom itam nit ñi di jooy moom itam mu wëlbatiku di jooy te itam sang bi newoon na ni nit dina baax lool ba dem bay génn àdduna malakul mawti sëpp ko ndax ba laataa malakul mawti di la sëpp am na yeneen malaaka yu lay sëpp waxanteeg yow la ñuy waxanteeg yow ba pare bokk na ku ñu tuddee raqiit bokk na aussi ku ñu tuddee atiit waxtaan ak yow kii ni la man kat maa yoroon sa jëf yu baax kaye bi maa ko yore woon di bind jëf yu baax yi daal kaye bi fees na big bi ma doon bindee itam encre bi jeex na dafa mel ni daal sa saar dafa jot dafa mel ni sa waxtu jot na malaaka boobu loolu rek la lay wax dal ni wëriñ wan la ginnaaw beneen malaaka bi féetee sa wàllu loxo càmmoñ ni la man nag maay atiit man nag maa doon bind mboolem yu bon yi nga doon def waaye kaye bi fees na big bi jeex na dafa mel ni daal sa waxtu jot na ñoom ñaar kenn ku ne tàggantoog yow bu nu tàggantoog yow ba pare nga jékki-jékki am na beneen malaaka buy jugee ci sa côté ci sa kanam ñëw féetee la kanam ni la man kat maa yoroon sa wàllu noyyi man la ko yàlla joxoon ma di ko bind waaye fooy bi fees na big bi jeex na dafa mel ni sa noyyi gi nga waroon a noyyi ci kaw suuf jeex na ni wërëñ wan la ginnaaw am na beneen bu lay féetee wàllu ca gannaaw moom itam bu ñëwee daal di lay nuyu ni la man maa yoroon sa wàllu wërsëg li nekkoon sa wërsëg ci kaw suuf yépp maa ko doon bind kay bi fees na big bi jeex na dafa mel ni sa waxtu jot na daal ni wëriñ dem malaaka yi am keneen koo xam ne aussi day ñëw ni la man maa yoroon mboolem li nga doon def ci ba nga mesuré ba léegi kay bi fees na big bi jeex na dafa mel ni sa waxtu jot na daal di dem bu nu paree nag si la nag malakal mawti di doog a ñëw
waaye téere yi nee nañu ki tëdd war a génn àdduna Jibril dina ko sëpp bu nekkee ku nar a texe dina ko tàllal laafu ndeyjoor wan ko këram nga ca aljanna ni ko sa appartement ngi nii fii yaa fi war a dëkkee waa jooju nag bu demee ba génn àdduna ba nit ñi di jooy moom day békk moo tax nitu yàlla bi ni ko na nga fexe ba yow i'mal li nafsika na nga waajal sa bopp ba gadan ëllëg bu nit ñi dee jooy yow nga wëlbatiku aussi di ree kon nag bàyyi xel sa bopp ba bu ëllëgee nga bañ a rëccu loolu rek la koy jàngal gone gi daal di juddu wëlbatiku jàkkaarloog benn xar kanam xool ñi ni kii kan la ñi ni kii mooy yaay mu wëlbatiku xool keneen ni kii kan la ñi ni kii mooy baay moo tax yaay mooy ki am doom mais bu demee nag ba doom ji majeur wala bu demee ba doom ji juddu yaay day changer tur bi dootul tudd yaay ndey lay tudd ndax jigéen bu nekkee moom yitteem mooy mu ñaan yàlla tudd yaay rek boobu jigéen yitteem des na ndax yaay ñëpp ñoo ko am mais problème bi mooy ci ndey moo jafe mais yaay yomb na képp ko am doom rek yaay nga mais ndey nag moo jafe ndey mooy koo xamante ni même bu la jurul sax jukkoom jur na la ndey mooy koo xamante ni yow boo bàyyeekoo ci moom foo dem am fa ñu la jël aaki moo la def la ay doom kooku mooy ndey mooy koo xamante ni day fàggul doomam fàggul doomu jàmbur ndey mooy koo xamante ni yëg na ni doom ñëpp a baax day jël nag doomu boppam boole koog doomu moroomam kenn ku ci nekk li war ci yow mu di ko def kooku mooy ndey mu wëlbati ko yam ci beneen xar kanam ñi ni kii kan la mu ni kii mooy papa mu ni papa nag moom bu demee ba doomum juddu day changer jukkoom tudd baay mu ni parce que papa ñëpp am nañ ko kenn ku ne am na papa mais problème bi mooy ndax ki nga am papa la wala ndax baay la baay mooy koo xamante ni suturam rek jur na la jukkoom rek jur na la papa nag mooy koo xamante ni fekk gisoo ko rek yëg nga ni am na loo manqué kon nag papa day changer turam tudd baay moo tax ba mu gisee ñooñu rek mu daal di génn nag ñi leew ko di ko tudd ñi laaj ko ni ko ban tur nga bëgg ñu tuddee la kon ka jaar nga fii ba judduwaat ban tur nga bëgg ñu tuddee la mu ni nañ ma tuddee kenn bëggul mu ni parce que li tax ma bëgg ngeen tuddee ma kenn bëggul mooy dama toll fu may waajalee sama bopp te gis naa ni adduna bii fekk yaa ngi fi nekk di waaj kenn du la bëgg fekk yaa ngi fi nekk di defaraat sa bopp kenn du la bëgg ndax ñoom xamuñu borom jukko ju rafet borom am nañu xamuñu borom personnalité borom mi alal nañu xam mu ni moo tax rek nañ ma tuddee kenn bëggul ndax xam naa ni fekk sottiwuma rek kenn du ma bëgg wala bu fekkee itam dinañ ma bëgg ñu néew lay doon ñu ni tëf ci nopp bi tuddee ko kenn bëggul mu daal di génn nag moom ndax léegi judd na daal di génn nag sóobu jamono ndaka la génn rek tasanteeg benn taw bu metti sax mu yëkkati bëtam sànni ko ci kaw asamaan dégg yàlla bi aaya bi yàlla di wax naan wa anzalna minal mu'sirati ma an sajjaja mu sànni bëtam ci kaw asamaan ni taw bii de yàlla ngi wax ci suratu naba i ni man mii seen boroom maay waajal ci géej boole koog fuuritam ba créer ci niir wi nga xam ni si lay jëlee taw waajal bi may waajal géej nag ba vague yi di dal nga gis fuurit yooyu di génn ba pare ngelaw li ñëw riddi ko jëm ak moom kaw asamaan wala nga gis kuy togg teg jël cin li teg ci def ci ndox vapeur yooyu di génn rayon soleil bi di ko tiire yàlla mu ni foofu laay jaar ba tey taw bu dem ba ñaari niir yi tasante yàlla nee na ma daal leen boole taw aw moo tax balaa nga jariñu rek fokk nga sonn moo tax moom nag ba mu sànnee bëtam ci kaw asamaan si xool gis taw bi wàcce rek mu ne yàlla nag mi ngi may jàngal ni
balaa ngaa jariñu wala balaa ñi laa bëgg fokk nga sonn ndax taw bi mi ngi jugee ci géej gi vague yi ñu ngi dalante fuuriti di wàcc ngelaw li ñëw riddi yóbbu parce que jaww ji nekk ci liggéey bi mu ni itam yaa ngi jël say matt teg taal teg ndox mi di bax googu di dem ba vapeur yi di génn rayon soleil yu ñëw tiire ko mu ni liggéey bu metti boobu nag ba mu demee ba dajaloo ci kaw ndalalam ba namm yàlla ñëw rek nga gis taw bi daal di wàcc suuf jariñu nit tamit jariñu mu ni yàlla daf may jàngal ni fokk ma jaar ci tolof balaa may doon ku ñëpp di xam wala ku ñëpp di dégg ba mu gisee taw bu metti boobu nag mu sëmbaxtalu ca taw ba soobu taw ba jékki-jékki seen ku taxaw ci digg taw bi tee benn parasol mu ñëw ba ci moom daa di làkkatu ci suufi parasol bi daa di xool waajee ngi doon boroom xar kanam bu rafet sax mu ne ko sëñ bi noo tudd mu ne ko man de maa ngi tudd Jom ni ko yow noo tudd mu ne ko man de maa ngi tudd kenn bëggul ndax maa ngi doog a ñëw ci jamono mu ne ko waaw yow góor gi lu tax taw bu metti bi nga ñëw ba ci digg taw bi jël sa parasol bi téye ko taxaw ci digg taw bi mu ne ko ndax sama tur moo wuññi sama jëf ndax xam naa ni yàlla moom ak la muy dogal nit moom ak jomam te bu fekkee ni yàlla day dogal nga toog fi nga toog rek doo dem yow itam da ngay def sa effort bopp moo tax ma gàddu sama parasol bi ñëw ba ci taw bi fa mu gën a mettee ma tiimale ko taw bi dama lay wan ni la loo bañ mu dal la rek yow yaa koy fànkal sa bopp te itam am na loo xamante ni bu mu la teree def sa farata loolu laa lay jàngal moo tax sama tur moo wuññi sama jëf moo tax maa ngi tudd Jom mu ne ko nanu ànd ndax yow mii ñuy tuddee Jom yow laa soxla ndax kat ku juddu ngay ut xarit yam ci koo xamante ni da nga laaj ci tur bi ni la Jom la tudd kii boo ko jëlee comme xarit raw nga mu ne ko yow mat nga xarit ndaka la nu ànd di dem rek taw bi daal di arrêté ñi seen benn jardin bu rafet ndax tool bokk na ci li koy rafetal mooy la fa nekk ci ay gàncax sëq ba nga gis couleur verte bi génn day daal di naat rafet lool mu daal di xool gàncax gi ka mu àndaloon taw téye parasol bi dañ koy tuddee Jom mu ne ko gis nga tool bii ni mu mel kenn bëggul ni ko gis naa ko mu ne ko gis nga tool bii nii mu mel ak tool bële ni tool bii meññee ak ni tool bële gente est-ce que xam nga li tax ñaari tool yi bii sëq ba ku ko gis kontaan ak tool bee nga xam ni dafa gent dara amu ci ba ku ko romb sax doo ko bàyyi xel mu ne ko déedéet xawma lu tax loolu mu ne ko gis nga tool bii sëq fulla moo fi dëkk ku ñuy tuddee fulla mooy borom tool bi ndax moom la olof di wax ni boo ñàkkee fayda loo mën a am ci àdduna ñi jariñoo ko mais nit lu mu am jom da ciy boole fulla sunu bàyyi sëriñ Ali Guèye yal na ko yàlla yërëm te xaree ko aljanna da doon wax naan mën a liggéey ba mel ni mbaam waaye mën a yàq ba mel ni golo mu ni torox rek ba mel ni xaj ndax itam nit bu amee jom ba mën a liggéey war na mën a am fulla yi gu mën a toll ni la mu liggéey mu di ko waajalee boppam góor gi moo tax mu ni mën a liggéey ba mel ni mbaam waaye mën a yàq ba mel ni golo mu ni résultat bi daal mooy torox rek ba mel ni xaj te loolu yàlla nañ ci yàlla musal moo tax mu ni ko gis nga tool bi ku ñuy tuddee fulla moo ko moom mooy borom tool bi ni ko moom Jom ni ko nanu àgg ci tool bi nga nuyanteeg borom ñu ñëw dugg ci tool bi fekk fa benn waay mi ngi sol ndeysaan yére yooyu nga xam ni ñi nekk ci tool yi moom na ni sol ndeysaan di dugg ci siyaan bi di root ndox mi di roose ñu ngi ko fekk rek ndeysaan mi ngeeg mbir mi nekk ci ndox mi rek di roose garab yi mu ñëw nuyonteeg moom Jom ni ko tey de dama ànd ak sama benn mbokk bu ñuy tuddee kenn bëggul mi ngi ma romb ci taw bi ñëw laaj ma sama tur ma ni ko maa tudd Jom
mu ni ma loolooy lan ma wax ko tur bi lan moo ko wuññi moom itam mu ni ma moom mi ngi tudd kenn bëggul ma ne ko kon nag bu fekkee noonu nga tudd bu yeboo nga wëlbati ko rek ànd ak man ndax bu la kenn bëggul da ngay fexe am jom naka la ànd ak man nag ñi ñëw ba sa tool bi romb ko tool beeg ni mu meññee mu yéem ko mu laaj kanaka moom ma ne ko yow mii di fulla yaaka moom léegi nag man ak moom yépp dañ lay laaj sa tool bi yow fulla lu ko meññal ba mu mel nii ba façon meññante bu ne mi ngi fi macha allah meññ na waaye rafet na ñi lay laaj fan nga jaar ba sa tool bi mel nii fulla ni ko sama tool bii de nii mu mel ak ni mu rafetee nii lu ñuy tuddee fayda moo ma ci jàppale ba mu mel nii mu ne ko parce que man mii di fulla am naa yéene tool bi sëq mais ba ma jaaree fu ne muy meññ yeedu meññ mu ne ma jékki-jékki rek am ku mu wut si ma laaj ko noo tudd mu ne ma fayda ma yëg ni ndakate loo am fulla te amoo fayda ci wet gi rek yàq nga ko mu ne ko moo tax si laa àndeek moom nag tool bi daal di meññ mel nii moo tax mbokk yi nga gis ni mi ngi noonu moo tax àdduna boo fi nekkee rek foog nga boole ñett yi da ngay boole jom ngir faggul sa bopp ngir ëllëg ña doon taxaw naan la doo àgg fii wala doo mel nii nga fexe gàcceel leen nga boole itam ku ñuy tuddee fulla ndax fulla dina tax lu naroon jar dërëm dem ba jar fukki junni waaye nag fayda nag mooy tax loolu doon fukki junni nga téye ko ba mu jural la yeneen fukki junni moo tax nga dégg Seydina Ali mu ko doon wax naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne lu ne waaye jàngal na ma man alin junni ci ay façon xam-xam waaye alin nee na boole naa ci sama fulla ak sama fayda ba junni façon xam-xam yooyu man alin génne naa ci yeneen façon junni xam-xam ndax yonent bi moo doon wax naan ana madinatul ilm yonent bi doon wax naan man may néegu xam-xam may këru xam-xam waaye bu fekkee nag kër gi dangaa bëgg dugg ci biir kër gi foog nga jaar ci bunt bi mu ne nag waaye aliyun bunt bi daal ku ñuy tuddee alin la yenente bi tamit doon na wax naan man may dëkkub kersa man may kërub kersa waaye bunt kër gi mooy Ousmane doon na wax ni itam man may dëkkub tabe man may kërub tabe waaye bunt bi mooy Ababacar doon na wax ni itam naan man may dëkkub jàmbaar may néegub jàmbaar waaye bunt bi Seydina Omar la kon nag mi ngi noonu macha allah waxtaan waa ngi noonu fu nu toll rek ñu ngi leen ciy sofal ca fan yi yam ak yéen ngeen gis ko mi ngi noonu ku bëgg a defal addunaam la mu sëpp xelam di ko yedd mbokk yi mi ngi noonu ñi ngi ñaanal mboolem fu waay nekk dina safoo yal na la yàlla dolli sutura mbokk yi itam gis nañu jamono bi réew mi ak bitim réew yàlla wàcce na fi benn ci balaam muy coronavirus bii nga xam ni mi ngi ci réew mi ñi ñaan yàlla yal nañ ko yàlla fànkal ñi ñaan yàlla yal na fi yem ci barke yonent bi te itam yi nga xamante ni yàlla waxoon na ko ba léegi du dañ sunu borom moo ne wa man arada an zikrihi fa inna lahu maishatan dankar yàlla moo ni li ma digle fekk yéen a ngi koy def seen dund dina neex mais li ma digle fekk yéen a ngi koy jalgati yàlla nee na man maay naqaril seeni dund te dégg nañu xakim bi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ba mu ko dee wax kenn xamul ban at la ba mu doon wax naan li yàlla wax ci alquran ni wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa huwa li yàlla ni li mu ni li ma am ci ay soldaar malaaka yi ñoo ci gën a tuuti Serigne Cheikh ni yàlla am na ay virus yoo xam ni ñu ngi ci kaw asamaan si bu ci wàccee benn rek virus yooyu dinañ def liggéey boo xam ni la gën a tuuti ca la ñuy def sax malaaka du ko def te la mu waxoon moo xew tey kon nag nañu wëlbatiku
ànd ñun ñëpp joxat yàlla li mu moom bàyyi tooñ gi bàyyi ñaawala gi bàyyi xaste yi bàyyi tuumal gor yi yooyu rek mooy tax yii di xew ñi ngi ñaan yàlla nañ ci yàlla musal fu waay mën a nekk del bari li ngay def astaghfirullah ndax alquran moo ni xul astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu sama alaykum midrara wa yumditkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ñi ngi leen di ñaan fu nit mën a nekk saa yoo xëyee del jàng astaghfirullah téeméeri yoon boo xëyee balaa ngay tëdd itam nga jàng astaghfirullah téeméeri yoon balaa nga tëdd te itam koo amel xaq jéggalu ko koo tooñ baalu ko ndax tooñ gu bari rek mooy waral feebar yu bari yi ñi ngi ñaan yàlla nañ yàlla muccal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi ngi nuyu macha allah Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sarr moom mi nga xamante ni mooy tax fu ngeen nekk ci biir réew ak bitim réew di ñu dégg ba di ñu safoo waaye nag itam ñu ngi nuyu sunu mag sunu xarit Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour borom daara ji Serigne Mansour Gueye di sunu mag macha allah mi ngi nii ci plateau bi nii ko ñaanal ko yàlla yàlla na yàlla dolli ko sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu fàtte sunu wayjur Serigne Modou Bousso duñ ko fàtte mukk waaye duñu fàtte mboolem sang yi nga xamante ni rek ku mel ni soxna Ramata soxna Daba Fall soxna Ramata ak soxna Maguette duñ leen fàtte mukk fàttewuñu tamit sunu rakk Njéema Gueye Assane Gueye ñoom ñëpp fàttewuñu leen Hajaraan Gueye ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax waa famille Maam Jabel ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fàttewuñu soxna Issa ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu sama jigéen soxna Ndey Faatu ca Amérique maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar macha allah di leen wax ni lii télé bii seen télé la émission bii seen émission la yéen waa famille Ngéyeen ak macha allah famille Maam Jabel Gueye yéen ñëpp télé bii seen télé la ñi leen di ñaan kenn ku ci nekk boo dee seetaan am na benn tomb bu rouge booy fekk foofu noonu ñu ci bind abonné ñi leen di ñaan képp ku seetaan rek bësal bouton boobu noonu ngir nga mën a bokk ci télé bu mag bii duñu fàtte soxna Nday Laay ndax barki démb mi ngi may woo naan ma abonné na ci télé bi moom ak mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi déglu émission bi waaye duñu fàtte sunu yaay soxna Nday Fall yal na ko yàlla bàyyi sunu kanam duñu fàtte sunu wayjur Serigne Aline Gueye yal na yàlla xaree ko aljanna ak sunu wayjur bu jigéen soxna Umma Xayri Fall rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin